asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mbokk maa ngi lay ziar. xam nga yow mii da ngay wax li ngay wax xamoo ci dara ba dara boo la jeex. Cheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab al Mujaddid bu dellusiwaatoon jamono yaa ngi may dégg, bu dellusiwaatoon jamono Saudi état bi fa nekk nii ak ay borom xam-xamam ay Sudaysi Fawzani Ruhayli mooy façon imbécile yooyu nekk fa da leen di takfir. kon li nekk Saudi actuellement nii ak ñoom Ahmad Lo ñooñu nekkuñ ci yoonu bi nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne bu leer nañ bi nga xam ne moom la Cheikh Islam Muhammad ibn Abdul Wahab jaaroon. ya ak ci bàyyi leen di lëntal état Saudi bi ak ña fa nekk nii seeni borom xam-xam jotewuñu ak Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah rahmatan wasia. kooku dafa toppoon sunna di jëfe sharia. kon bokkul ak état bi nekk fa ba docteur kii Walid Sinaani bi ngi wax naan état bi nga xam ne mooy dawla Saoudia bu njëkk bi fi del siwaatoon jamono fekk fa état bi da leen di takfir. kon bul jël ay ñoom ay Ahmad Lo subhanallah yàq haram. Ahmad Lo nga koy jël di ko naan Muhammad ibn Abdul Wahab fan la toppee Muhammad. Cheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah rahmatan wasia borom xam-xam la jëfee. mais am maa nga bëgg a jël gars yi nekk fii nii bëgg leen a tënk ci Muhammad ibn Abdul Wahab Cheikhul Islam. loolu musiba la yàqi loolu musiba la. docteur jotewut ak dara Muhammad ibn Abdul Wahab. ok.